waaw li waral coow li. waaw. ban jàngat nga. lamb daal lamb ak coow a ànd man lii daal xam nga comme maîtriser wu ma ko ñun tëgg nañu lamb taxawal nañu Ahmed Deme ak Cheikh Super Jamono man maa ko taxawal tamit Baye Mandione Junior Valdo comme spécial mais amul kenn koo xamante ne tey lii ñuy jëm nii ma gis nii waaw tant que gisuma lu ma leer wax dëgg yàlla du ma yëkkati xaalis di ko joxe. mais di nga wax Baye. ah mais di nga wax teg fa. non foofu ñoom ñëpp mbër yëpp bëggante nañu pare nañu mais problème mooy lii nii tant que leerul ñun du ñu génnee suñu xaalis di ko jox mbër ah man kenn ñemewul dugg sama làmb. mbarki yàlla tama ëpp la buum xanaa laaju ñu ma assurance. lu mu defoon. laaju ñu ma ñi mës a jël sama mbër fii. ah mu ngi noonu. ok. samay mbir kenn du si dugg parce que man du ma dugg si mbiru kenn. parce que dañoo toog da doon wax ñu dagg ko. dadul yoon. loolu du yoon nanguwuma loolu. waruñu ko dagg. rafetlu woo ko. non rafetlu wu ma ko. Gris ci làmb la bokk nangu dañ ko war a déglu. en plus moo fi teewal. waaw tous les lutteurs en activité. man daal lii ma gis nii ñu ngi dugg suñu musiba. waaw ñun psychologiquement ak sa xel yow d'accord. sama xel man d'accorduma man sa d'accorduma. boo sañoon CNG bi. moo ma gënal moom la ñu maintenir. moo ma gënal. mais yii lu mu mën a indi. ah yii lu mu mën a indi. lii mun na indi lu bëri. parce que su ma juumul su lii continuer fédération bi commencé continuer ménagère bu nekk goxam rek lay kii lay ménager. lay yem quoi. amul tey nu mu tudd sax A6 yor Pakola wala A6 parcelle la dëkk parcelle lay yem Abdou Bakhoum Pikine la dëkk Pikine lay yem lii nii fédération bu amee si yoon loolu la war a noonu lay demee. ok waaw mais est-ce que ménagères yi ëpp ñu écrit. ménagères yi. moo xam. ménagère bu nekk am nga gox te sa gox am na mbër dama ne la loolu lay demee lii daal maîtriser wu ma ko xaw ma ko joxe naa def naa sama proposition Ahmed Deme Cheikh Super Jamono tant que gisuma lu leer du ma génnee xaalis wax dëgg yàlla ba pare tey ànd ceeg ay nasaraan ànd ceeg woon xbet xam nga tey ñooñu bu ñu nekkee sa ginnaaw lépp looy def day leer du waaw xbet ñëpp xam nañ ni tey à part man ak makan ak beneen waa ji nu mu tudd ñun ñoo ko fiy dugal kon tey lépp lu may dugg damay dugg ak ñoom ci lu leer waaw may gërëm bu baax Papis Dieng ak Ahmed Dieng directeur général bu woon xbet ak suma sponsor bi muy Jasmine Black TV moom it. mais sa doom ji ba léegi génnagul de madame naa. waaw day génn bu soobee yàlla ñu ngi ñaan. waaw oui aada doomu Pikine la doomu marché Sabanel la. waaw doomu Pikine la. waaw mais noonu yàgg nag sonn ci ay combat ma di ci sonn bu baax. waaw mais wax dëgg waaw non yaa ngi wax non cëw jiwul. non Tooma yooyu amul Tooma. tey sa kër la dugg de. waaw kan aada. waaw non day daanu rek. waaw. waaw gën a jege. Ama Sène kan moo ko fi doon kaasal. Ama Sène. Pikine moom yaay papa yu mbëri yëpp. déedéet xam nga tey fi mu toll nii du ma papa yu mbëri yëpp déedéet dama ne la Ama Sène laa wax nii. boo ko musaana wax une minute. ñiy commenté sax dañu naan xaaral Pape Sarr. yàgg na. voilà kon kooku suma lépp la suma rakk la. aada moom it suma rakk la suma xarit la dafay ñëw ba Ndaayaan di ma seet si mais képp koo xamante ne yaa ngi bëreeg mbëru Pikine ma sol marakis bi laay summi sol ay carax. rëy dëgg yow Reug dugal na Gris dugal na. waaw maa ngi nii mbaar ba laay nekk chaque jour si ñoom ba ma ko fee Caaroy Géej waaw ba ma ko suñu frère kii nu mu tudd Reug suñu frère la na dugal. dugal na Gris kay instant bii kay. non dugalagul de. dugal CNG bi dafa kii laata ñu ko wax fii dugal na Gris nee na instant bi ñoom lamb ji nekkatul ci Gaston Production CRG la ñu xaar ñu jàpp da ñu ngi koy xaar te rek nee na ren di déwén benn jooy nga non ñu ngi koy xaar waaw loolu ba tey ñu ngi koy xaar xam nga tey day ñoo xamante ne tey samay rakk yuy bëre la am na man dafa am foo xamante ne bu may bëre ak ñoom day sab-sab moo tax ma ne Makan Mbengue sa combat bii Eumeu Sène bii bul publicité combat kii Eumeu Sène Franc dégg ngeen ma wax mais man loolu ma jaaxal. mais daa am damaa juumoon fekk man damaa tëgg Zarko Mbaye Guy gi. tey mu leer Zarko Mbaye Guy gi. stade Iba Mar.
jàmbaar tëgg fii dimanche ma ñëw ku ñuy wax assurance téye ma ci buntu bi ma ànd ak ay promoteur waaye indi ay affaire Parcelles Pikine non dañuy def ndànk rek su ma si demee di si communiquer sax day dem ba ñu naan kii dafa bëri wax wala dafa am problème te demeewul noonu léegi nag ñoom ñu jël seen bés ma ne leen communiquer wu ma si combat bi ñu ma téye du ma si wax jàmm du am voilà man du ma wax ak benn suq promoteur. waaw léegi boo tëggee làmb dinañ ñëw. non la man. ñun dagg ticket ñëw. bu daggul ticket. mais du ñu dugg sama làmb. déedéet du ñu dugg sama làmb de. mais loolu passé na. non loolu passé wul loolu daf maa metti man maa ngi ànd ak ay promoteur mais dafa ne visile bi Pape Sarr bi bu mu dugg. yow en personne. voilà moom assurance. en tant que promoteur. loolu du deñ sama xol bi. dama ne la combat bu jàmbaar organisé. muy open press muy noonu muy face à face muy làmb dooj ma gis te du ma wax ci làmb jooju du ma ci wax voilà moo tax ma ne Makan Meng sa combat bii nga tëgg Eumeu Sène Ada Fass bul publicité may nga journaliste yëpp ñëw leen waa ngi dem am nañ ci benn boo xam ne bulletin bi la mu des téeméer ak juróom benn fukk ak benn teel na nii bulletin bi teg fu bu ci génnee bulletin bi mu des téeméer ak juróom benn fukk ak benn voilà maintenant on va faire le décompte des voix je commence non on compte 3 non 4 5 non 6 non 7 non 8 non 9 non 10 non 11 non. Sur les 161 bulletins, il y a 11 non. Non, mathématiquement, ça doit faire 150. L'Assemblée est souveraine, on procède au décompte pour la transparence, s'il vous plaît. On compte. On est dans une assemblée générale. On compte. C'est bon. C'est bon. 11 non, ça fait 158. Waaw sëñ bi doo dem nga toog su mais dana nga toog. waaw mais da ngay toog li ngay def maa la ko dàq suuf. S'il vous plaît. Voilà, donc on a un bulletin nul, 11 non, 158. Voilà, les statuts sont adoptés. Merci beaucoup.